Ousmane Sy mu jur maam Alaaji Maalik kon ay mbokk la li ñu fi dajale tey bu nu sañoon daje fi daje budul bii waaye alhamdulilahi rabbil alamin xel dal na ki ñu fi dajale doon kenn ci ñun di bokk di xarit di rakk doon nekkoon collègue de travail muy Habib Faye ndax am tey barki dem moo njaay rek ca yëngu leen gii ni ngi waxtaan ndekete man danaa teewe Youssou dana teewe Habib du teewe sunu borom da koy jël fekk nag kenn ku ci nekk ci ñun sa bés a ngi ñëw xamoo kan la naka la ak fan la waaye yàlla na yéex Habib daal li ñuy wax mooy sunu xel dal na ci moom yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana ci àddina yi firdawsiya amoon na jom bëggoon na liggéey amoon na personnalité diñoon na xamoon na li muy defe ma koy jaale son frère mon frère notre frère vieux ma di ko jaale sunu frère Moustapha di ko jaale son ami Ibou Cissé xaritu Habib ñoom ñaar ñoo àndandoo ñëw fekk si ñu Super Étoile mu saf ñëw kon nag Ibou ñu ngi la koy jaale yow su ma la xoolee xool Moustapha sama ne bi day daw damay jëndale sax ñeneen ñi mais li may wax ni ci turu Super Étoile di jaale Pauline naan la yàlla na la yàlla teg xolu mën metti na di la jaale di jaale met Aïssata ku xam boppam fonk boppam xam li mu doon xam fi mu jóge li ko war mooy maître Aïssata Sall ni ngi lay jaale di la di wax naan la sopp nan la lool ñun dañu bëgg ku diin ku am personnalité te yéen Haalpulaar yi loolu dal na leen ba ma fa jógee damay dal ci kenn mooy Youssou yàgg naa di wax naan su may wax di yëg ci yow dañuy defe ni sax li ngay sama xarit doon tax du ma sa géwal de da ngay gaw la may géwal ngay sama xarit waaye booy àndal àndal ak ku neex àndal wax naa la bërki dem ba téléphone ne la boo bañee ñu koy wax bu ko def yaa ko def dañ koy wax. effectivement dëgg la ku bañee ci ñu wax ko bu ko def. waaye di ko def ñu koy wax dina tax ki daawul def. mën ci xool bay def ñu koy wax. looloo la dal dama lay wax kenn meerewu la. ñu tere sunu frère muy Habib rapatrier njabootam jabaram ca France te ne lu doon ci ay billets d'avion fay funérailles ñu wax nga ni bu dërëmu kenn génn mais ay star wax na ko vieux Mbacke wax na ko et li fi jafe mooy je prends tout en charge gars yi dañ naan jëlal naa la cere li jël kii ne jël naa suukar kii ne jël naa ceeb waaye bàyyi leen lépp jël naa lépp yaa ko def te it tamit na koo àndal ameloo ko bor la preuve fan lañ jóge Côte d'Ivoire waroon dem Rwanda plus de des centaines de millions nga ni tagg naa lépp waaye xale bële di Pape Samba bi muy fay dangeen ko ne fayal musiciens yi lañu waroon am Rwanda kenn fay ñu ma ko waaye bëgguma seen yaakaar waaw ku def loolu il faut ñu wax ko yàlla nga fi yàgg Youssou da lay ñaanal sunu lay ndey soxna mbur sunu bàyyi ilima yàgg fi loolu tëwee gis nga yow réew mi soxla nan la bu ñu amoon ay quelque rek yu Youssou Ndour et li ngi nii toog ñaata ci employé ameloo kenn bor xanaa sax nag ñoo lay amel ndax léeg-léeg nga fay jaay loolu liggéeyul kon dañ lay ñaanal nga ànd ak wér yal na la yàlla jàppale parce que boo amee kilifa neenalu la boo julleetee ba pare danga koy ñaanal ndax mu am jàmm di ñaanal sa xarit président Macky Sall di ko ñaanal parce que li mu def nii ay jafe na président bu war a dem tukki ku ne xam na lan mooy état
daal di ne moom itam dog naa lépp danaa taxaw sawet ñëw ñu taxawu suñu frère Habib Faye ABC à saluer nit ñi li fi des nag mooy jàppalante demlante waxante yu baax dimbalante moo fi des adduna bi jeex na fi mu ne def lu rafet rek lu ñuy waxtaanee lu mel nii kon nag alhamdulilahi rabbi alamin ñu ngi sant yàlla dellu julliwaat Seydina Mohamed te naan Habib Faye yàlla na ko yàlla xale àjjana